li gën a yéemu nag mooy tagg gi mu doon tagg wutu ci woon pay genn payug àdduna wutu ci woon dara dakku ci woon loolu mu wax ne walam urid zahrata dunya allati talafat xam nga fa mu ko tàmbale mooy yaa akramal xalqi inni xaadimun lak ma ahya bi madxi wa dabbin bil qasidaati waaye walam urid zahrata dunya allati talafat yada zuhayrin bima athna min abyaati bal imtadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan minka rida baadama tamxu xatiaati mooy yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ci mbindéef yaa akramal xalq inni xaadimun laka maanaam man fas naa yéene laa liggéeyal maa ngi lay liggéeyal te fas yi koo yéene saxal liggéey bi maa axyaa li feeg maa ngi dund ci kaw adduna bi nag waaw xam nga adduna bi la ñuy jëfee boo demee feneen beneen adduna ba boo faatoo ba dugg ci beneen adduna ba foofu amatul ay jëf foofa jëfandiku moo fa ne waaye jëf fii la ne foofa it amul toppante yow man xam bu ñu fa demee amatul topp ci kenn ku ne sa xewali bopp ci nga ne nit ñëpp it ñooy tolloo yow àjjana bu ñu fa demee kenn ñëppay toll mag du fa am ak gone déet sëriñ ak taalibe bi am fa ay julleeg woor yooyu ne amatu fa kenn ku da ngay nekk sa bopp rek da nga war maal nag ña la féete kaw ñi nga xam ne ñoo la gindi di say kilifa ñoo la yëpp lay xewal ñoom ña ngi seen xew duñ la tal da nga leen boo leen gisee itam boo leen bëggee gis da nga leen gis ñoom ñoo lay fekk si àjjana noonu la ñi nga bëgg a gis ñoom ñooy ñëw bu fekkee ñoo la ëpp daraja ndax boo fa demee ci ñoom mën nga faa gis loo bëgg te foofu yàlla bëggut ngay bëgg dara te doo ko am bu ngeen dee gisee li ci ëpp ci kaw jaww ji rek ngeen gisee lal bi nga toog nga wax jugal mu jug ngeen nekk ci kaw jaww ji war ba ngeen fa ngeen war a daje ngeen daje ngeen waxtaan mi ngoog moo tax ma axyaa mooy li loolu mooy dégg nii mooy li feeg maa ngi ci kaw suuf adduna si ni di fi dund loolu am na ñoo xam ne ñu bari dañ jax jàpp ne boo ko waxee mel sëñ bi dafay jóg xam nga sëñ bi moom ku ne xam na ne moom nekkatul ci kaw suuf si nu xam nga xam ne ku bëgg a jëm siyaare ji ko loo xam nga nekkatu ci ma ngi ca geneen dund goo xam ne moom ci boom ma ngay gis sunu adduna bii di xam lépp xam nga loolu buñ ci duggee day gën a gudd waaye xam ngeen ne ku faatu ay xeeti xaaj ay xaaji la juróomi xaaj yoo xam ne yonte bi wax na ko dinañ ko waxtaan fii bi bis bu soobee yàlla benn xaaj mooy lan mooy ñi nga xam ne ay yéefar la ñoo ci duma lañ ne ci seen bàmmeel moom duma lañ ne fekk duma yu metti ak jullit ñi nga xam ne tey dañoo bari ay rëcc ak sàggante ñooñu bu ñu demee ci bàmmeel des na leen fa fóot mu metti bu fekkee seetu ñi itam bu ne yow xeam ñu dugal leen sawara ba keroog ñu set wecc rek ñu doog a dem àjjana ab jullit moom du sax sawara waaye noonu la am na jullit ñoo xam nag seenu póot fii la yem mooy xëy na bi ñu daata gën a àdduna yàlla teg ñu leen wéradi ak i mettit yoo xam ne tax nañu set wecc nga xam ne bi ñu dugg ci bàmmeel fekk nañu set am na ñoo xam ne jutu ñoo jaar ci taq yooyu mooy ñi gën a baax ñooñu ñëpp nag ñooñu nag ay xaaj lañ am na ñoo xam ne fee bu ñu fa demee lan la ñu def nelaw yëgu lii xew fépp yëguñ ci dara ñooñu mooy ñi gën a suufe daraja waaye am na ñu leen xaw a tiim loolu lépp mi ngi ci xaddis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi am na ñeneen ñu wax ñoo xam ne ñoom maanaam nekkuñ di nelaw waaye mënuñoo gis adduna bii nii ñoom seen diggante ak seen borom rek insixaaluhum bi rabbihim ci lañ ne mooy seen diggante ak seen borom rek lañ xam ak loolu waaye fii nii mënatu ko gis am na ñu leen gën a kawe ñoom muy ñeenteelu étape bi ñoo xam ne ñoom mën nañ léeg-léeg ñu dellusiwaat fii ba seen adduna bi waaye du doon waxtu ne duñ fi mën a communiquer kenn it duñ fi mën a communiquer kenn bu ko dee ñu delaat ci insixaal comme nañee def insixaal bi rabbihim mooy seen occupation bépp mooy seen borom tabaaraka wa taala juróomil xaaj bi nag mooy ñi nga xam ne am nañ itlaaq nga xam ne ñoom maanaam dañoo am liberté ak boy itlaaq ci fu leen neex dem fa ci adduna bi ak awaalim yëpp mën nañ faa ne ñooñee mooy siddiquuna yu mag yi ay étape lañ ñoom it bu ko dee ñoom it ba tey ni ñuy séenee nañ nekk foofu ñu ne la ñuy séenee adduna bi ñu ne bu ko defee itam ku ñu bëgg a xeetli la waaye gis leen loolu yàllaa koy may loolu beneen affaire lay tam am naa ci kilifa googu mos a dégg ci kilifa yu baax yi koo xam ne ci waa kër sëñ Tuwaay la wax ne ci njëlbéen mosoon naa gis sëñ bi
bokk na ci lam ko laaj mooy ku la bëgg gis sëñ bi ne ko loolu nag yàlla lay neex rek mooy da nga koy lijjanti ca yàlla moo lay muril kiiraay nga seen ko wala nga communiquer moom waaw am na ñoo xam ne waxtu ne maanaam yàlla dana leen taw fexal ñooñee waxtu ne ñu jànd ak ñoom yal na yàlla boole ci gaañu bu dee kon dund gii nii fi la ab liggéey ne fi la jëf ne maa ahya bi mat in waaye li xorom li ma doon indi li ñu doon indi foofu mooy li sëñ bi wax ne waram uddi zahrata dun yàlla dix ta dafa deet azuwaay mooy liggéey bii nii ak tagg bi may tagg li may liggéeyal yonte bi daray àdduna su dëkkuma ko ci xam nga nun ñu bare bare ci noonu li yàq suñu jëf li tax du dem fenn li tax duñ dem fenn mooy secret jëf yi lañ xamul mooy sellal ci la mbir mi ne ixlaas ci la mbir ma ne li feeg yow am na benn sabab bu tax ngay def lii nii doo dem fenn te li ngay def yàlla du jam soxla li nga jëf lu mu rëy na yàlla keese tax bul bëgg daraje àdduna am na ñoo xam ne lan moo leen tax du liggéey mooy ami maqaama yi gaa yi waxtaan ñu am ci wala ñu àgg ci wala yi ñëw nett li ñu mën ko gis yooyu li feeg mi ngi lay tax di def fenn doo fa dem da ngay sonn rek sonn sa waaye doo gis dara doo dem fenn wala boog seytaane moo lay fooyee seytaan lu ne mën na la ko wan seytaane am na sax aras si boppam am na ñoo xam ne dañu wan fii mu aras yow xamu fi aras bu la fa ne da nga jàpp ne fii la nett naa ba tàyyi imaamul Junaydi téere bi boobu nga xam ne danaa ñëw imaamul Junaydi di ko tërbiya ba mu yàgg benn bés gisatu ko mu yónnee laaj ko mu ne ko man kat la ma fa doon sàkku man yàlla defal na ma ko moo tax léegi ñëwatuma mu ne ko loo am mu ne ko man kat bis bu set fi ne bu ma liggéey ba noppi dafa may malaayka yu ñëw jël si ma nu dem aras bu demee foofu la ne ba fajar nu doog a del si waat imaam Junaydi ne ko yow bu ñëwetee daal ba nga nekk aras ba kii na nga essayé nga wax laa hawla wala quwwata illa billah nga tudd fa wa yàlla waaje gaa yi jël si ko mu dem gis ko dañ koy wan ay lumière yoo xam ne xam nga lumière yow mosoo gis affaire wa yàlla xamoo ci dara moo tax bu ñu la wanee ay lumière yu xoy mosoo koo gis fii day gis gaa yi léeg-léeg day gis ko xam ne man gis naa image yoo xam ne gis naa daal maanaam lu ma traversé loo xam ne loolu xamoo seetaan na jóg xamoo kii moo tax mu dansé Sëñ Tuubaa boo gisee mu wax ne famun bi mahmah yi tasawufin mahmah la ko tudd tasawufin nazar bi xeeri tashyiin murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu sheytaan wa nafsu wal hawa loolu la sëñ bi wax waa ji bi gaa yi ñëwee ba mu nekk ci digg lumière yi mu yëg bànneex ci kiyam da nga am gis mbir yoo xam ne yu nu rafete amul fenn mu jëkkee ko wax la ko sëñ boo xam ne imaamul Junaydi al Baghdadi radiyallahu anhu laa hawla wala quwwata illa billah mu jëkkee ko rek gis lumière yëpp fay ñu tàmbali fu ne am pes di ko fa jógee ñu di ko pes tel affaire yëpp fay làmp yi fay mu la nem këri aywa ñu dóor ku fa dóoru ba mu yewoo gis ne naka de sën bi ci ginnaaw fi ñu tuure mbalit ci ginnaaw foofu la nekk ndaka ay jinne ko doon jël ak jinne xam sayaatinul insi wal jinn ci jinne ko jël di ko wan image yoo xam ne xamul mosu koo gis mu jàpp ne foofu mooy àjjan wala foofu mooy alas loolu dina leeral ko ne ko yow da ngaa teel a dem xam nga feeg sëñ bi bay wula demal nga jekk demal sa bopp naa gis naa nanga xam nga yi ngay gis nii moo tax bul ko wóolu moo tax nag yooyu yëpp bu mu la tax di jëf moom la sëñ wax fi loolu lañ fi jàng wala urid zahrata dunya allati iqtatafat yada Zuhayr ibnu Abi Salma la ko buuram ba doon jox ci ay xéewali àdduna gis nga jëriñu ko dara Seydina Omar mas na ko wax lu mel noonu mas na ko wax doomam wala moom ci moom Sëñ Tuubaa nag loolu dana ko wax loolu taxu may liggéey wala urid zahrata dunya allati iqtatafat yada Zuhayr bi ma asna min abiyat balim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan min karrida baadama tam koo xati aati ñaar laay sàkku mooy li muy tudde moom xatiyaat mooy ay njuumte ak i bàkkaar nga faral ma ko la ci topp mooy lan rida ngërëm sa ngërëm rek lay sàkku
loolu nag moom rek moom la murid bu ne war a sàkku itam kon dama yamani foofu bu ko defee ñu taxaw foofu xam ne kon loolu rek lañ ci jàngee noonu tey jii mooy boo gisee sëñ bi wax na ba tey maa axyaa mooy diiru dund moom la liggéeyam boobu taalibe bi boo xam ne itam sa mbir da nga ko àcc sëñ Tuubaa sa mbir na nga fexe ba itam nga fas yéene sa liggéey nekk lan ngirub dund bu ko defee itam lu baax itam nga bañ caa xeeb dara te looy def yàlla rek a tax bul def ngir leneen loo mën a def sànk nga sa jëf loolu lu am solo la bari na ñu am pëstéef te la ñuy am pëstéef la ñuy def yàlla du ci nangu dara mi ngoog loolu suñu borom wax na ko ba tey ci alxuraan te dem yomal xiyam xam nga fii nga nekk fi di sonn di kër yi dem yomal xiyam loolu la yow li nga doon jëfandiku ci dara loolu nag loolu dara gënu ko rëy ci musiba bi gën a rëy loolu mooy problème bi gën a rëy ci kaw suuf ñu suul la fii ba noppi nga yeewuwaat gis sa jëf yi nga daal di xam ne lii nga def ndekete baaxul te mënoo dellusiwaat xam nga fii doo dellusi di jëfaat loolu lu rëy la yan yàlla musal ci yooyu bu ko defee itam nit ku ne la mu war a gën a yittewoo mooy yàlla jégal ko ay bàkkaaram wax dama tam fu xatiyaate mooy di sëñ mujj wax sëñ Tuubaa nun xamuñu lenn lu ñu mën a tudde ci moom bàkkaar moom ci moom wax na lam ansira bi mësta mooy yàlla lenn lu yàlla tere mësu ko def ci kaw suuf nit koo xam ne mësta mooy yàlla te teewul mu jéggul yàlla te loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jëkkoon yonente bi alayhi salaam wax na ne bis bu ne innahu la yugaanu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi am na riwaaya boo xam ne wax ne akthara min 70 marra am na benn riwaaya boo xam ne wax ne 100 marra bis bu ne dinaa jéggalu yàlla téeméeri yoon te yàlla wax na ko ne ko lu mu ko waxate inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara waaye li nga def ak li nga defagul lépp yàlla jéggal na ko teewul bis bu set mu jéggulu yàlla téeméeri yoon mooy loolu liñ ci jàngee bul yaakaar ne set nga parce que toog benn diir te sa xel nekkul ci yàlla loolu fi ne sikk la ci nit yàlla yi sa xel waxtu ne dafa war a nekk ci yàlla moo tax yàlla defal nag tawfeex yi ndax yooyu yëpp it tawfeex yi suñu borom rek moo koy maye yàlla defal tawfeex jooju ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba bu fekkee am na benn laaj lu mot lekku wala ñaar su amul nag ñu def ñaar bismillah su fekkee amul laaj ñu